صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول للحادث الحبيب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولن يضيق رسول الله جاءك به إذا الكريم تحلى باسم منتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق صلي يا إلهي وجزيا وصلي يا إلهي وجزيا أن محمدا المختار في الخدم. الله الحمد لله رب العالمين الذي خلق الإنسان من سلالة من طين وجعله بقدرته في قرار مكين نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا له الحمد وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو المدبر الخبير العليم والصلاة والسلام دائمين متلازمين على منبع العرفان سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ورضي الله عن تاج العارفين وممد كل أولياء الرحمن صاحب الختم والكتم مولاي أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني السالمي سقانا الله من فيض بحر نوره الرضواني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yu tedd yi daje ci tant bi fii ci Dalifort góor ak jigéen mag ak ndaw jullit ak kudul jullit ñu ngi nuyu ñépp kenn ku ne ci sa tur ak ci sa sant ñu ngi jiital ci nuyoo bi aïmma yi ñu fi fekk jël nuyoo bi teg ko ci loxo imaam Ostaz Alioune Mbaye mu yóbbaale géew fa tabarakallahu mbooleem aïmma yi fi ne ak mbooleem boroom xam-xam yi fi nekk yépp ba ci sëriñu daara yeeg taalibe yépp ñu jaar ci moom nuyu leen nuyu suñu kilifa yi ñu fi fekk jël nuyoo bi teg ko ca loxo fa tabarakallahu Ostaz Alioune Sall mu yóbbaale géew Ostaz Haaji Masilla Kan yóbbaale géew macha allahu Ostaz Haaji Mbàkke Silla ak mbooleem notable yi ñu fi fekk yépp bu ma nuyoo Ostaz Alioune Sall doy na ndax bu doonoon armée moom ak Masilla Kan bu ma nee tëll yem ci ñoom damay tóoj ndax ñooñu jiitu ci mbir mi ñooñu ci mag gën ñu ci garaade te bu ñu leen tóojalee ñépp dugg nañu di dugg ci waxtaan wi nag sëtu yorent bi dugg CHERIF Ibrahima Aïdara at-Tijaani fa tabarakallahu ñu ziyaar ko bu baax a baax incha allahu gàmm moom le 31 décembre bu fommul incha allah dut lay nee na bu fommul
bu ñu jógee fii it nag Oustaz Alioune ñu ngi lay ziar Mbaye dafa am lenn loo xam ni léeg-léeg dootoo ko moom man damay wax ni Oustaz Alioune Mbaye suñu mag la li mu wax yépp dëgg la waaye sama kàddu bu ma ko joxee moomatuma ko lislaam aka moom te yàlla dani yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun xamoon naa ni tey la samedi benn la ma ni Alioune Mbaye dinaa la ñëwal wax Rue Fleuris dinaa leen ñëwal ñii maa lay conférenceal ñii maa lay gàmmul lu tax xool naa ba xam ni mën naa conférence jóge fi dem gàmmu ji ndax bokkuñu heure bu ma ko deful damay dugg ci kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluun loolu rek moo waral macha allah ma leeral bala may jóg di dem ñuy wax leneen waaye moom budul lu ñu maye ndax ko mayee ñàkk budul lu ñu maye lu ko neex sañ nañu koo defloo ndax loolu dañu judd fekk waajur yi ne ci ñu daje nag daje lislaam waaye man li ma jaaxal mooy daara ji romb naa fa ndax maa nga taseet waaye bi ma rombee gis naa ni avancé na diggante daaw ak ren waaye daara jaa ngi bëgg a yàgg de gaa yi ni ma gis muy doxe te man yëg naa ni la ma romb ca daara ja mu dem moo ëpp li ñu fi dajalee daaw par exemple daaw bu dee am nañu fukki dërëm la dem a gum mat na téeméer diggante daaw ak ren waaw léegi bu fekkee ni ñun fukki dërëm la ñuy joxe moom mu dem téeméer at mu jot mu dem noonu ci daara ju war a àgg fukki junni moo kañ lay àgg bëgg naa daal bu ñu jógee ci gàmmu ci conférence bi ren Oustaz Alioune ñu jéem a seet weneen yoon boole koog yoon wii bu ñu bàyyi bii de bii baax na waaye ñu seet weneen yoon boole koog yoon wii ñii jaar yoon wii ñii jaar yoon wii ñii jaar yoon wii ndaxte daara jee maa ngi koy romb de mais la ma gis ne pareegul de bëggoon naa sax sama xalaat bu ñu ko mënoon su conférence bi jotatee ñu filmer fa ñu yem indi affiche écran géant wane ni fii la ñu yemoon daaw bu ko defee déwén bu ñu ñëwee dañuy xamle ni ñu ngi woon diiran bi ñu fiy jógee wane filmu daaw bi wan ni fii la ñu war a tàmbalee ren jëm déwén bu ko defee nit ñi dinañu xam ni li ñuy joxe par rapport ak liggéey baa ngi daw lu ëpp li ñuy joxe waaye nag terewul yéex na yal na yàlla àggale ko ala kulli xaal doomu aadama la yàlla xuliqal insaanu min ajal yàlla daal moo bind doomu aadama ci yàqamti waaye daal lu jot yomb yàlla na jot boog ndax mu yomb ndax mu àgg Oustaz ñu ngi waxtaan ci jamono ju naqaree waxe réew mii ñu ne wax naa ko fi ay yoon réew la moo xamante ni metti na de réew mi metti na de waxoon naa fi nag ci atam ma ni leen mettig réew mi du Jomaay du Macky Sall du Ablaye Wade du Abdou Diouf du Senghor ma ni leen mettig réew mi nañu xool mais bi ma càmbaree ma xool di xool lu war a réew mi metti ma ne du gouvernement yi dem de ñun la ndax yàlla wax nañu leer suñu borom ne inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim suñu borom ne ni réew mi neexe woon jamonoy ceebu jën Penda Mbay jamono bi nga xam ni boo tànqee danaan ciib léegi ceeb defatul ciib jamono jooju réew mi neexoon ngay gis ñoom coof di gis ñoom ngot di gis ñoom jaleñ di gis jën yooyu yàlla ne bu ngeen demee ba gisatu leen ko xool leen seen bopp yéen a soppeeku déggu leen ma de yàlla ne bu ngeen demee ba neex yi ngeen doon gis ni réew mi neexe woon ni nit ñi wére woon ni mbir yi yombe woon ba ñu naan Sénégal réewu teraanga yàlla ne bu ngeen demee ba léegi jafe-jafe yi ëpp neex yi xool leen seen bopp ndax man yàlla li ma yor du jeex jën yi ci biir géej du jeex alal ji du jeex wér gi du jeex te doyewu ma ko dara bu ma ko téyee rek yéen la ñu ne yàlla lu tax mu ni parce que dahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaasi li yudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarji'una yàlla ne fi ñu toll ci àdduna Sénégal fi ñu toll yàqute gi dafa bari
bal leen ma rek damay jàngale de samay ndey ak samay baay rek a fi ne waaye reewande gi daa bari bal leen ma de reewande fi mu toll ci réew mi bu yàlla ne jéeri ji yàqu na géej gi yàqu na te dara yàqu ko lu dul li nit ñi di def mani bi may jël ci Sénégal mooy reewande déglu leen rek ndax lii du reewande xale bu ndaw yor sa téléphone nekk sa biir néeg seet ko la mat ndey baa ko la mat baay daraam du caaxaan léppam yàlla ak yonent bi nga fexe ba indi ko ci filmu tegal ko Baara Mbaye muy fecc waaye man Tafsir Gaye boo ma defee may fecc Baara Mbaye garaawul xam nga lu tax mooy man bu way yi neexee léegi ma tàmbalee fecc te fecc moom fecc la rek bu Baara Mbaye baak bu wasal yan ba fecc daal moom fecc la waxuma nag bi ya araam ak bi ya dagan fecc la mais mag mi toog am juróom-ñett fukki at ba juróom-ñeent fukki at sa baay bu ko gisaan day jooy sa yaay bu ko gisee da koy dànd di jooy di yuuxu di raam nga def mag mu mel noonu nga jëli bopp mag moomu boole koog yaramu kuy Baara Mbaye nga jël bopp ba def ca wane ni diw mii mooy Baara Mbaye mais lii du reewande waaw loolu lu ci neex mooy réew ba dof rek parce que léeg-léeg nit dina def reewande léeg-léeg nit dina baadoola sax daw sàcc nga di waaw lan moo neex ci sàcc mu ne damaa bëgg lu ma am te aw ma ko ma yàqamte sama wërsëg dem di sàcc waaye koo xam ni sa ndey ci moom la defaroo sa baay ci moom la defaroo yow nga tëdd yor sa téléphone rek dugg ci iyaa bi fexe bay wane ci moom naka sudul noonu ma ni réew ba dof la lii nag lii xam nga lan moo koy réglé mooy fa baay jaaroon ak ñun fa ndey jaaroon ak ñun ñu jaar fa ak doom yi yaay booy yéen ñii bokku leen ci ñu yaree di ku ñu de waaye nag responsabilité bi nag yéen a koy gàddu xam nga lu tax ku sa baay jël jaar ak yow yoonu ndar dem nga arrivé ndar nga am doom mu toll fa nga tolloon ba sa baay di jaar yoonu ndar jaarale ko yoonu Kaolack ba pare dem di ko xaar ndar du ñëw ndar Kaolack la jëm ربوا بنيكم علموهم هذبوا فتياتكم فالعلم خير خوام والعلم مال المعدمين إذا هم خرجوا إلى الدنيا بغير حطام وأخو الجهالة في الحياة كأنه ساع إلى حرب بغير غسام وقطع ربني واي لا يرلين جابوت جي bu ngeen bëggee réew mi soppeeku takku leen ba dëgër yar njaboot gi gis nga suñu doom yi bu ñu leen yarul billahi li ci kanamay gën a piir yàlla noon na yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يلا ني yéen ñi ci tàntu Oustaz Alioune Mbaye bi tey woote ngëm ñu ne mu ne waay yar leen njaboot gi fexe leen ba musal njaboot gi ci alkaande fexe leen ba fekkal njaboot gi safara waaye bal leen ma yaay bu yaruwul ndax dina mën a yar baay bu yaruwul ndax yaay dina mën a yar fii Ndakaaru la am na fi doom joo xam kër goo xam ne boo fa takkee jabar billaahi boo ca amee doom jarul jàngal fecc buy juddu di mën a fecc billaahi mais am na fi kër goo xam ni boo fa takkee jabar bu juddoo billaahi wallaahi taala jarul jàngal way na dem jàngali ci téere yi rek buy way muy neex li ma bëgg a jàngale mooy xam nga mooy lan mooy al araqu dassaas ku bëgg doom ju yaru bu dee góor dangay takk jabar ju yaru bu dee jigéen dangay sëy ak góor gu yaru mooy lan ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu faw ñiy maye di seet ñi ñuy may ñiy sëy di seet ñi ñuy sëyal ngir lan at tayibaatu lit tayibiina am na noo xam ne boo ko melee doom joojur mu baax nekk ci kër ba am 17 ans ma soo dégg sa papa saaga ma soo dégg sa yaay saaga ñu dugal la daara Oustaz Alioune Sall nga jàng fa aba am bac billahi boo demee université dara du la soppi
waaye bu papa jógee naan yaay ji damay toj yaay ji naan ko daa toj man damay tëb lëmbal waa doom ju juddoo ci diggante toj ak tëb lëmbal nu muy baaxee mën naam bu jëkkaan sax bala may ñëw ci sallallahu alayhi wasallam mën naam bu jëkkaan nday ak baay lekk-lekk ñu laale waaye booba ci yar indi woon na sutura bali nday di wax baay doom du ko yëg li baay di wax nday doom du ko yëg ñoom ñaar mën nañu xuloo ci biir néeg bi bay tegante dënn waaye ñi ci ëtt bi duñu xam lu xew mais léegi nday ak baay bu ñuy xuloo ku ne yaa ngi filmer sa moroom boo paree estati la sa moroom wax fu sutura jëm xuloo bu ñu estati ku leen mën a jubóole léeg-léeg nday ni papa yaag sa yu lambax ñu estati ko xale bi di ko gis papa ji ni nday ji moom it taxawaalukat bi nga doon nga xam ne ku jëkk jël ñoom ñaar ñëpp kenn waxu ci dëgg de waaye xuloo rek ku ne estati ko xale bi gis ko waa xale bi manqué ci loolu mais nan la mën a yaroo laa bëgg a laaj ak dëggu as-sidqu yàlla ne walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquun suñu baram ne garaat bi ngeen di wut ba ma naan wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa yàlla ne garaat bi ngeen di wut te ma ne bu ngeen di dem Màkka yóbbaloo leen ko muy ragal yàlla garaat bi ma ni hudan lil muttaqiina alxuraan jub la pour ñi ragal yàlla ne ñi dëggu ñi indi loo xam ni dëgg la ak ñiy dëggal dëgg gi ñoo ragal yàlla waaye xool leen réew moo xam ne ñépp ay dóor lu la waaye wax nga ni ay dóor la ñu dóor la ci lu neex yàlla sax baax na dooy dégg Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu taala anhu gisuma ko ci téere de waaye gaa yi nettali nañu ni waa ji dafa ñëw di ko dóor lan la koy dóore mooy dafa ñëw ni ko oto bi daa paan sëñ Fall ni ko loo paan mu ne ko man daal benn rasool la daal bu ma soxla sëñ Fall ni ko rasool bi lu muy jar waa ji ni ko rasool bi de xam naa boo amee junni di nga ko am sëñ Fall lu génne junni jox ko waa ji dem ñëw indi rasool bi ñu monte nee nañu ko xam di wax ak sëñ Fallu loo paanoon mu ne ko rasool mu ne ko loo ko jëndee mu ne ko junni ka xam ni ko moo lii dañ koy for ci feeraay yi lii du lu ñuy jaay waa ji dalaa nax mu ne ko naxuma de man tur wi mu tudd moo ma ci neex rasul sama xel a dem ci rasulillahi te rasulillahi luñ ma ko jaayee ma jënd ko man Ahmad Fab waaye salaam maa ngi nuyoo bu baax taala ak ñi mu àndal ñëpp maa ngi leen di ziar kon même bu ñu la doon dóor te di la dóor ci lu neex yàlla waay baax na ndax ka lay dóor mooy yóbbu bàkkaaram mais yow tiyaaba ngay am dañ la laaj ci yàlla dégg naa léegi Usaama si la kan di ko wax inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqq wa amwalahum suñu baram ne Usaama si la kat génne saagam nee na saagu Muhammad la waa du ngeen wax sallallahu alayhi wa sallam ni ana koy jox Muhammad ñu jëndal ko kër sallallahu alayhi wa sallam nga jóge fa nga toog ñëw fekk saag bi dugal ca la nga am yow xam nga ni saag bi Muhammad moomu ko waaye xam nga ni li ñuy def Muhammad aka moom ndax daara la xam nga ni ma si la kana koy laaj nga jox ko te yàlla rek tax yàlla de bi ma soxlaa sa alal joxe nga ma soxla sa deret nga joxe ma soxla sa alal nga joxe moo yàlla looy fay mu ni bu la jaralee waxal bu la jaralul nga jël séef nga ni ko yàlla looy fay mu ni boo deewee rek dem aljana yaay booy ma wax leen këru aljana lu muy jar damay laaj de Pikine dama yoroon sama 2 millions wala sax sama 10 millions bëgg terrain wu 300 mètres carrés Pikine am na fi amu fi de damay laaj léegi man maa ngi da góorgóorlu naa ba am 15 millions
mais dama ni bu ma jëndee terrain tabax bi day yàgg dama bëgg kër gu pare nag laa bëgg Pikine laa ko bëgg tamit bi yoon damay wàññi mètre carré yi 150 mètres carrés am naa 15 millions na doon terrasse climatisé courant bi bu ma fay courant bu ma fay ndox naa fa fekk ay jabar yoo xamante ni ci kër gi la ñu ma koy jaayaale te bu ma feebar bu ma dara dal te bu ma bëggee lekk naa lekk am na fi wala amu fi amu fi de amu fi de Oustaz Massila nag li mu leen laaj ñaari junni yi nga joxe wala junni bi nga joxe te nga xam ni loolu nga am nga joxe ko ngir yàlla ngis tal taxul dara taxul danga koo joxe ngir yàlla rek ñu ne ah yàlla ne xam nga lu ma lay faye aljana yaay booy yàlla na nga wér te yàlla yokk fan wi Chérif yàlla nii xam nga lu ma lay faye aljana nga di waa aljana nu mu mel kër ga nu mu mel nu mu toll yàlla ni la déglul ma wax la aljana moom kër ga manuma la jox nombre de mètres yi ndax dalay jaaxal mais daal wa jannatin arduha samawatu wal ard boo dee laaj lëngër bi dafa mel ni fi asamaan tàmbalee ak suuf nga tàllal ko ba mu daj lëngër beeg largeur bi noonu la toll mooy benn kër bi waaye yàlla loolu fu ma koy tabaxee mu la tabax nañ ko ba pare bi waaye yàlla fu may fayee ndox maag courant baak entretien ba mu ni foofu loolu automatique la xoolal même garab ya sax da ngay tëdd nii ci sa piliyaan jàkkaarloog pom mu ñëw ba tolloog yow nga dagg lekk xoolal boo daggee lekk bi ngay dagg rek beneen pom soppeeku na def fa te li ci gën a neex mooy gis nga pom bi boo ko lekkee muy saf suukar beneen pom bi ngay def moom leneen lay saf du saf suukar bu ñu bokk nga naan waay man lii laa lekk léegi ñun la déedéet ko melokaan yi ñoo nuroo waaye cafka yi du benn ñamal nga yor jabar yoo xam ne doo feebar duñu la laaj dépense duñu mer duñu fayle duñu gis baax ci lépp ci ñaari junni doo dee te léeg-léeg jabar yàq sa ngoon de dem bay tëdd rek mu ne la nijaay gaz bi de jeex na mel ni ku la dóor yàpp fee amul loolu walla saaku ceeb ba jeex na fee amul loolu de génn góorug lébu ga la mu waxoon ba Baay Ibrahima Sakho di firi ba yàgg naan àjjana moom la ca gën a neex mooy ganaar ya sax dañu leen di rendi suqi leen roof leen pikke leen lakk leen ba pare bàyyi leen ñuy naaw naan kamaay lekkeey ma ganaar ya ca boppam ñooy wër ku leen di lekk waaye yaay booy damay laaj yaay booy damay laaj inna alladina amanu wa amilu salihati كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا أجنا يويو سين لي ngeen doon joxe yàlla nee na moom laa koy jënde waaye lii jar na joxe ba dee te bu ko jullit yi waxuma julliti Sénégal waaye julliti dali foor rek buñ ko defee seen yitte mu àgg yàlla na ko yàlla àggale yar maa ngi waxtaane yar ba tey maa ngi ci yar dafa bokk ci yar xale bi ci dëggu yaay juy yar bu xale bi fenee nga ne ko foo jëlee fen bal leen ma te yow yaay ji sa téléphone bu sodee nga ni ko wuyul bu dee sa papa nee ko nekkuma fi bu dee xale bu dof ni la sama yaay nee na newu fi bu dee xale bu aay nag ni la sama yaay new maman newu fi de nga ni ko fu mu dem non je ne sais pas papa te yaa ngi toog waa xale boobu bu màggee di fen nga naan fu mu ma toppe fu mu la toppe ca téléphone ba as-sidq bàyyi fen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maa ngi leen di dénk dëggu ndax dëggu day tax a baax te baax day yóbboo aljana maa ngi leen di mooy te di ko loo fen ndax fen day tax a saay-saay te saay-saay day yóbboo safara kon yar bi baal leen ma nañu fexe ba former réew mi ci wax dëgg am na loo xam ni réew mi kenn mënu ko fi ku ko ni mën nga ko waxoo dëgg mais am na ci réew mi loo xam ni kenn xamu ko ku fi ne xam nga ko waxoo dëgg xam nga lu fi ne tàndale rek jàpp baa bañ a jàpp loo ci xam am na loo xam ni yàlla rek a ko xam kon dëggu bu ñaareel bi ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam
mooy lan maa ngi ñëw ci bu ñaareel bi mooy lan fexe ba am as-sitru mooy sutura yaay booy sutura jeex na billaahi jayuma leen de suñu yaay yi ku la ci wax li mu dund ca kër baay ba tey jii mu mën a sañse takk ooram toog fii def kolam billaahi nga xam ni sutura rek ka leen fa bàyyi woon waaye du am du leneen man de mënumaa jël papa kenn mais man sam papa rek laay jël 75 lañ ko embauché mu doon fonctionnaire mais xam nga ñun lu ñu doon def korité ba korité lañ ñuy xottil li ñuy xottil nag moom lu dul lakk mënu ci dara beneen biit mooy du ñu xottil lu mat anaango lay doon fii lay yem ak tubay ak loxo ak ñaari poosi côté buñ ko solee korité suñu yaay yi dañ koy denc ndax du tilim tabaski moom la ñuy solaat tabaskee ko ñaani ndéwénal bu ñu jógee tabaski rek léegi saa yu ñu neexee sol soofu ñoo moom suñu yére xam nga kañ la ñuy xottilaat korité ci la ñuy jëndal daal waa tey lu mu ñu wàññi tey lu mu ñu wàññi fan yi passé maa ngi arrangé sëy boo xam ni xam nga lu ma ndaw sa wax ni moom la ko jëkkëram def waa sama kuusu doom yee jeex ma ni ko jëndal kuus mu ni du ko jënd kuus jar na xuloo baal leen ma xanaa léegi la xew mais bu yàggul dara mais maire yi Lagos yu dee yi lañ daan jël di ñu ko kuuse mbub mu ñu sol ba solatuñ ko la ñuy jël mbub ma dagg ko ay kuusi Lagos moom la ñuy kuuse waaw lu mu ñu wàññi tey mbase yi ñëwul Oustaz Alioune Mbaye ngeen defee ni mbubbam mii mu sol kaar boo jëloon ñetti maamam ci gannaaw ndëgëm ñetti maamam ci gannaaw laa wax wóor na ma ni ba ñu leen di miraas mën naa am kenn ci ñoom moo am lu tollu mbub mi waaye ba ñu ko muñee yar njaboot gi jàngal leen yar leen ci sutura tey jii barke ba yëpp walladina amanu wattabaatum zurriyatuhum bi imanin alaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay lépp ñëw na fan la sotti ko ci Oustaz Alioune Mbaye kaar ba li mu sol boo ko évaluer mu mat ñeent fukki junni ba juróom fukki junni kon sutura faaw ñu fexe delloo si sutura yaay booy yow mal xiyaama ngi ñëw de téere yi nee nañu dinañ warang jëm ci yàlla di xëcc say saak bi ci droite moo def yu baax yi saak bi ci càmmoñ moo def safaan yi nga gis ko ne ci rang bi war a jaar ci malaaka yi ñu peser la comme ay rapport dama jaar Amérique baal leen ma wanewuma damay jàngale rek maa ngi ànd ak Souleymane nee na mën la gëm ak CHERIF maami Souley moom nee na mën la gëm ndax mën la tudde taawam xam nga kon gëm naa ko Souley ñëw moom mi nga xam sama taalibi la jàll ci police aéroport bi defe naa ni keroog ñu ngi jógee Dallas war a dem rallye déedéet fële nu mu tuddati dëkk ba capital ba déedéet pas New York dëkk ba Washington waaw kañ ñu ngi jëm Washington Souleymane ñëw jàll lépp ni tekk mu dem jël turoleem dem man ma ñëw di jàll affaire bi ni teet rek ma tiit waaw man lu ma yor ñu ne ma génnaatal ma génn ñu degal ma ñaari dàll ni ma tegal sa tànk fii ma teg samay tànk ci dàll yi su léegi may gis de ñemewu la wax Chérif ñemewu la wax tàllal sa loxo ma ni nii loxo par loxo waa ji laa foo xalaat daal pour ma bañ a ñaawal wax ji ndax ay nit laay waxal foo xalaat rek lu nit am ci yaramam rek waa ji laal na ko du yéen a ngi jëli wala ma wax ko waa ji làmbatuma ba ci suuf daa di wax anglais ma xool ko rek man moom anglais boo waxee nii rek laay def damay bañ a wax yees fekk la ma ni yees du lu ñu war a wax yees man nii rek laay def jaram tolo rek mu ni ma nii
ma génn jël sama turole ndekete xam nga lan moo doon def teet simisu allaaji bi ma sol bouton ya ñooy bouton wu weñ waaw mani xam nga lu ma bëgg a jàngale waaw tubaab bi bouton weñ dul rëcc waa yàlla noo koy rëcce tubaab bi bouton weñ dul rëcc kon waxuma waxi bomba ki paaka yàlla noo koy rëcce ñu ne la kaay nga ñëw suñu borom ni la génnal rang bi kaay Alioune Mbaye kaay nga ñëw déedéet baal ma jël dutlaay kaay nga ñëw yow sama kilifa nga du ma mën a jël yenn misaal ci yow tijjil sa saag yi damay jàngale sutura de ni mu amee solo du tijji saag bi ci ndeyjoor suñu borom xool ni ko li ci ne bariwul sax te lépp defoo ko ngir yàlla danga ko doon def rek ngir wanewu moo tax nanguwuma ci dara tegal na le tëjjil bi ci càmmoñ mu tijji mu fees dell ak ay safaan suñu boroom ni la lii yaa ko def ngay xool dimbali ñoo ko sa xëg juróoy ji tëjal sa gémmiñ nga ni pat borom bi ni la arrêteel gis nga sa yu bon yi xam nga lu waral ma woo la nga ne yaa rabbi xaw ma ko de laa adri wallaay xaw ma ko borom bi ne la dalal dama la suturaal àdduna yu ñaaw yi nga fa nekke woon ma suturaal la xam nga lu waral ma suturaal la mooy dangaa bari woon sutura daan nga toj dëkk bi waaye doo ko nettali daan nga gisit ñuy toj dëkk bi waaye doo ko nettali sutura boobu nga daan suturaal gor yi di suturaal sa bopp moo waral man yàlla ma lay suturaal àdduna ba kenn xamalu la fa dara fii àllaaxira dama lay suturaal waxuma nit waaye malaaka yee sax duñ la xamal dara te boo fa jaaree ñu gis ko moo tax toogal fii ci sama wetu tànt bi man yàlla ba àjjana tijji nga dem dugg man satara musliman satarahu llaahu fi dunya wal aaxira suturaal góor yi koo xam ne loo xam mu siiw mani baal leen ma damay jàngale rek de mbokk ma di ko tudd ndax xale yi xam dama ni taatu neen yi ci internet bi nit la benn ma doye di ñàkk fayda di ko def ak sama jabar donte xaraam na jaaduwul sama jabar ja ñu xuloo mu publier ko wala ma koy def ak ku ma ko warul defal mu publier ko ba ñu xuloowee wala ma juum am ku ma ko doon yónnee mu dem ci keneen waay gars yi baal leen ma kocc mii ñuy wax nii te naan jàpp nañu ko la mu yor ca vidéo yëpp ay nit a ko jox de ana sutura bu ñu la yónnee vidéo xoolal nañ ko jàngal xale yi danga naan waa vidéo bii ndax bu doon sama papa dinaa ko publier bu doon sama yaay nag bu doon sama jabar nag bu doon sama doom nag waa bu doonoon man mii sax nag la nu may def nga ne duma ko publier de nga supprimer vidéo ba dugg ca korbel supprimer ko ba mu leer la ni buy siiwit du siiwe ci yow lii mooy sutura anamu léegi lu waay xam mu siiw te li ma jaaxal ko wax mu ni gaa yi da ngay waaru ñan ñooy gaa yi koo waxal mu ne entre nous dem ci dudlaay ni ko entre nous génn dem ci sulay ni ko entre nous génn dem ci kàbbu ni ko entre nous dudlaay am na ñetti xaritam dem na ci Oustaz Alioune Sall ni ko entre nous dem ci Mbàkke Sylla ni ko entre nous Alioune Sall Chérif Ibrahima waayam la wax ko ni ko entre nous Chérif Ibrahima Chérif maami xaritam la wax ko ni ko entre nous waaw nous mooy ñan ku ñaareel ki ma ñëw xale yi bokk na ci yar bi ñu leen war a yar te ñoom day yar ñu ci ñoom baay yar ñu ci waa damay laaj ñun lu waral ñu bëgg borom Touba fii ci tant bi ndax am na fi ku gis Serigne Touba nii jaxaran yàlla boo ko ñàkkati waxuma filmu de saay sa sarax bi am na doole de yàlla na yàlla barkeel laa ilaaha illallaah yéenaan yow sa chauffeur yi saraxe ni lii de mooy la waaja waxoon chauffeur sëñ Abdou Lahad ba ne ko ndaw lekk ko soos waaye de sa chauffeur comme mooy saraxe nii yal na yàlla yokk sa sutura ak sa teraanga sarax daf ma neex Bokar Si
yéen a ànd waayu Chérif Ibrahima la Chérif Ibrahima dafa am ñu baax ñu ànd ak moom te yàlla rek tax du chauffeur am bu koy dawalal déedéet waayam la rek xaleem la rek moom noonu la mel yar na leen ci loolu man moom daf maa yar ci jël ñii mu yar leen ci joxe yàlla na yàlla fay la mani xale yi nañu yar xale yi ci lan lañu leen di yar gannaaw dëggu ci lan lañu leen di yar sutura ci lan lañu leen di yar mooy nañu leen yar ci bëgg sayyiduna Muhammad ma laaj fii ci tànt bi defe naa ni ku fi gis Serigne Touba amul de mais ñun dañoo judd rek fekk jaajëfe Bamba jaajëfe Bamba jaajëfe Bamba ñun ñëpp ñu bëgg Bamba léegi yeneen jaajëfa fi génn nag boo ne Serigne Touba léegi tànt bi yëngu lu ko waral suñu ndey yeeg suñu bàyyi ñooñ ci yar ñooñu xamal ni doomi maam jaara ji doomi maam Mor Anta Sali ji du morom de la waral mu ñu mee jël xalimaam ni ilayya qaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini yàlla wommatal na ma lu mu masul defal kenn te lim ma defal dootu ko defal kenn c'est parce que xam nga lu ko waral mooy tànkam la jël rek teg ko ci farataak sunna sayyidina Muhammad sëñ Bamba ne man daal jaawastu naasa وما في أيدي الناس إلى رب الناس ولما وصلت إلى رب الناس أعطاني نفع الناس وكفاني ضر الناس سن بامني من دما فك نيت ني لي نيو غنا بëgg ma bayyi ko ak ñoom dem بعد ما بتي المختار سيدنا dama romb bal leen ma kooku sëriñ yee ko moom ci yow laa jëm bul toog li nit ñi gën a bëgg banaa kook ñoom mooy seen alal yi jigéen ñu rafet ñi oto yu rafet yi alal ji dagan na de waaye man bi ma xoolee ba gis ni ñëpp moom la ñuy wut moom la ñëpp bëgg man Ahmad